2013 lañ la bàyyi force formé jaameru jox grand bac bi ne ko kaay root teggi suuma ak sos consensus ñu sol kos am façon de faire du façon faire bi lay tétanos bitch meneur de jeu duñ toog si pan di siré godas fekk man fi kenn du zen men buñ doon def ay journée yoga dulkat yee fi bëri te ñoo formé armée ONAS bu may denc ci lyriciste di ñàkk quota erreur de calcul mooy nga bañ ma lim sa top 5 tànnatuma mooy tànn pour ma wax leen taw san xiin ni wax seet bala ma kos ñu almeet samay kàddu ñëw mel ni kuy rap di lokay lañ seet may meilleur vente laata deewu seede yaa ngi toog biñ koy def maa ngi xel bu yaakoon lan mooy gem bu seere courant alternatif bi fay si seeni groupe j'ai le beurre l'argent du beurre ba noppi nangu seeni mburu ey da ngay raak en position waxoo suñ composition demba samp perfusion def leen seen déposition conviction ak condition leer na amul confusion jël naa ay résolution pour samp fi révolution génocide vocal si beat bi assassin la buñ xaar ma yor baguette ñu soog a xam ne magicien la kaa ñu fecc wango combat doo la xamul yeela te concert bu amul kar dootul concert mais tànn peer la gis nee na ngi moo gën a pratique gel bu def prothèse mën nañ ko woowee déchet plastique tabax parcours bi def naa studio bi sànce bu ñu yéemu si quelques pages ndax tas na samay livre entier tëkkuwee ñi fi dën rukulee décimé ñi sa race toxu leen occupé sama place capitaine dagg ngeen ñi fi daan pësi benn dugg ngeen sama reñ sukku leen reculé wala guerre Ukraine si giseen asamaan bëti xel mbëkk dem sama dee jigu leen Karbalan la mooy de first the finest góo ma ñu rey mag seeni projet yu amul futur ni parti Moustapha Niass si diggu géew bi la samp ak xel mu ponkal dootuñ yem sa papa mais papa moom la ñuy jongal lyriciste bi fonce la si miiru wis bi dégg ñoo ngeeg daaj yu nekkul si verre whisky hécatombe def massacre bu raw Auschwitz si ñoom kenn du titulaire même buñ tourné effectif bi y'a pas photo même buñ amee ay quelques clichés valeur écriture bay gën a cher contrat wu Mbappé am naa cœur ak foi am vision ak voix tekki laa teg bët ni prédateur ak proie the goat